الله على سيدنا محمد وسلم تسليما. هذا لي ملين الصدور أجنويل خليا أو مذكر القبور ولا أجفات لي باميليا نيامنس نكوتودي ملين الصدور منس نكوتودي مذكر القبور. يقول لنا وخ أحمد المبكي كي كجم باكي المرتجي كي اجياغار من ربه ci boromam afwan jéggal wa fathal murtaji ak ubbi lañu tecc murtaji bobu nak do ci def ya bu ñëk bi rek al murtaji bu ñëk bi mo am ya waye wa fathal murtaji fofu la baat bi am señ bi talif ahmadu bamba mbake dañ koy woyé mu yaakar ci boromam yalla jéggal ko te ubbil ko lepp lu taju won ci kanamam ñu wax nak moy alhamdu xéeti cant yépp lillahi ajela ñeel yalla ajela nek ñeel yalla allasi yalla mi nga xamne at tasawuf jaxalahu def nako xilma tuqa muy xam xam ragal yalla wa sharafate mu teral ko bu dee ñu jang na mom dañuy bayyi jaxalahu jëlé dal jang alhamdu lillahi allasi jaxala defna jaxala kesse lañu def digënté allasi ak tasawufa ta bañ ca bolé ho alhamdulillahi allasi jaxala defna ak tasawuf su boba nak ñu bayyi jaxalahu jëlé duñ ko tuddati duñ ko laalaté dal cey tek xilma tuqa wa sharafa ba tambalé sant yalla mi nga xamné mo def xam xamu tasawuf muy xam xam ragal yalla té xam xam bu tedd subhanahu sarina ko lepp lielu ci mom rabban bir mu mi abur hada bob gendina bi ikhtiyari ci tan safwatal habidi tané fu jamnya li maslakin jëm ci aw yoon sadidu wi aji jup ina mi ngi tuddi selu yalla wi bur bo xamne ci ciobare mo tan yorante bi awale ko ci yoon wu jubwa al maliki kay aji mom ad dayyani kadi ab fayakon dil harsi kay borom haras al majidi kay aji tedd al mubdi kay aji sos minde fi al mu'idi kay aji delo minde fi kana bu ñaké dil barsi kay borom ngeub ga manam kay japp ak doole ashadidi kay aji tar wala bu delo ci barsi bi muy ashadidi gadi aji tar ene yalla mom lepp te kenn ku ne bo legge mo lay fay la nga jëfoon moy borom aras ku tedd ga ba minde fi amutoon moy jekki sos leen biñ déné ba raaf melni musuñu am mo leen di amalat melni musuñu ñak moy ki nga xamne kum japp ak doole rek nga yegg ni dolem xajul ci kenn xajul ci len al khaliqil insani mi aji bind nit ci boko boole ñaari baat ni man nga ne nak al khaliq kay aji bind al insana nit wal jinn ak jinne ma an boole sen boko boole nak nga ne al khaliqil insani kay aji bind nit wal jinni ak jinne ma han boole sen li ya'budu ngir ñu jaamu ko mukhlisina ngir mi ñu way selal aji ma han boole sen ene yalla mo sak nit ak jinne te wax na ne dara taxul mu sak leen lumay ñu gëm ko wétal ko te jaamu ko xamne kon ngir ñu xamne rek moy yalla te top ndigalam bayyi terem rek motax mu sak nit ak jinne tumma salat top dol teral wa salam ak doli wolu majita hadali fek farluna ahlu tuqa ñu ragal yalla fi ta'atillah ci top yalla as-samadi kadi ku njubli ci aajo al rasuli yalla nek ci yonante ba as-sahidi kay aji deddu al awahi kadi abdini wa kon al murshid khalqi kay aji jubal minde fi li dinillah jëm ci dine yalla ji li fek nga xamne rek nga ragal yalla tay farlu ñi ngay gor ci top yalla te lolu moy am inshallah li fek lolu nga am rek yalla saxal salatu salamu ci yonent bi nga xamne ku deddu won adina la ku bari lon toroxlu jëm ci boromam la te daan tektal mi defi diine yalla ji